waaye boo naan buñ fi àtte woo ko rey ñu rey la mais kon boo bàyyee loolu rey bi day gën a yaatu di rey bi day gën a yaatu wala imaginer tey ku ñu rey du mujj fenn ñu jàpp ki ko rey tëj ko ñaari fan ñetti fan génnee ko way laa ñu bàyyi ko muy dox ci mbedd mi loolu moo am ci sunu justice waaw Sénégal loolu nag daa war a jeex parce que li tax yàlla mi nga xam ne moo ne maa leen jox ay atte ngeen di ci atte woo soo leen ko fi jéngee teg dootu leen am jàmm xam nga lu tax du ngeen am jàmm mooy rey du jeex agression bi du jeex sàcc du fi jeex yàq deru jàmbur tuumaal deru jàmbur tuur deret yii nii l'islam da ko atte ba teg soo xasee as gor dañ lay atte yu métti as gor nii rek soxna suy sëy wala nit ko yor soxnaam yooyu nga xas leen yëkkati kàddu yu ñaaw l'islam da lay teg ci penc mi atte la boo reyee nit dane kooku moom bu mu dundati fekkonte ne ku rey ñu rey la boo fi reyee ñaari nit dootoo dégg réew ku fi rey nit réew yi nga xam ne ñu ngi koy appliqué tey ñoom rey bari wu fa waaye nag bu fekkee ñun suñu réew mënuñoo appliqué loolu lu tax ba ñun suñu réew mënuñoo appliqué loolu kon yow ku rey ñu bala moo la gënal non du question moo ma gënal mais ñu fexe xool nu ñuy def ba li nga xam ne moom mooy rey yi mën a wàññeeku wala mën a bañ a am aussi loolu mooy ñu dellu ci atte bi lii atte bi yàlla la soo leen ko defee nekk ci jàmm woo leen ko deful doo leen nekk ci jàmm moo tax ma ne la attey islam ak diine bi mu teg bu ko réew mu ko bàyyi am nga problème ci wàllu économique am nga problème ci wàllu éducation da nga am problème nag ci wàllu justice da nga am problème ci lépp foofu la ñu toll loolu tax dafa nekk lu xóot moo tax ni ngay waxee nga koy waxee ni waaye boo xamoon teg si dëgg da nga ne ñun ñàkk caa dem musiba naaru lay la loolu moo waral nag violence yi ngay gis nga agressé nit ki tey gaañ ko nangu alalam te du mujj fenn loo laal ci nit ki lu mu tuuti bu doon deedeewu weex dañ ne la xëcc ko ba mu ñëw tey ñu dagg ko fi bu am na nafsa bi nafsi la wax bakkan ku jël bakkan na ngeen jël bakkanam wal ayna bil ayni ku fuq bëtu nit woo leen ko ci kanam mbooloo mi fuq bëtam mais ate yàlla wal anfa bil anfi bu dee bakkan bi la kazaale kanam ko def wal ayna bil ayni wal usna bil usni bu dee nopp bi la jël dagg ko lu mu néew néew daggaleen ko xam nga loolu daa maandu xam nga lan mooy maandute lu ma laal ci yow rek loolu lañ may attee su boobaa nit ñi dinañ téye seen bopp mais ëllëg incha allahu rabbi boobaa dinañ la atte déer fii la yàlla bëgg ñu attee ko fi ëllëg moom leneen la moom ñaara fi am rek atte la ci li nga def lu ñaaw ñu yóbbu la safara atte li mu def lu baax ñu tabbal ko li nga xam ne mooy aljanna d'accord imam bu ñuy wax ci wàllum atte foog naa ne duñ fi jóge ñu wax leneen li nga xam ne moom mooy wàllum guerre ñu gën koo xam ci li nga xam ne moom mooy corruption ñu gis ne fii ci Sénégal mën naa ne bëri na fi torop muy ci secteur bu nekk tey ji imam li nga xam ne moom mooy wàllum guerre at li nga xam ne moom mooy l'islam ana lan nga ñu mën a wax ci loolu noonu l'islam lan la wax ci li nga xam ne moom mooy guerre maanaam corruption mu nekk lu ñaaw loo xam ne dañuy wax ne réew mu nekk réew moomu day gën a deltu ginnaaw moo tax Sénégal gi ñu nekk bokk nañ ci réew yi dàq guerre booy xool lépp lu nit di def ku nekk da ngay jéem a joxe neexal pour am ko donte sax say droit la li gën a néew rek extrait de naissance sax boo ko doon lijjanti da ngay gis nga naan sa waay lu may joxe ñun ñoo ko tàmm suñ bopp waay loo may joxe ak lu ñuy joxe askan wuy dundee noonu su boobaa réew ma du jëm kanam looloo tax suñu Sénégal gi keroog ma ne la Sénégal 1960 ba fi tubaab yi di nekk moo gën Sénégal 2021 booba la amuñu woon problème mu ndox mu ñu naan keroog la ba fi tubaab yi nekk la dëkk bi gënoon a set wàllu mbalit amu ci mbedd mi ba fi tubaab yi nekk la dëkk bi gënoon a organisé wu kenn ku nekk respecté sa moroom ba fi tubaab yi nekk agression bi amu fi woon amutoon nii ay caaxaan ci mbedd mi yi ngay gis ci mbedd mi yëpp amutoon moo tax ma ne la dafa am ay nit ñoo xam ne nag réew mu ñu dëkkee yàq réew ma boo leen génnee woon yóbbu leen ca màkk génnee waa màkk yóbbu leen ca seenum réew suñu réew mi da ci xaw a bokk su boobaa bu ñu fa defee atu yàlla yàq dëkk ba loolu xam nga lan moo ko waral jikko yu yàqu ak jikko yu ñaaw nit ki dafa war a am comportement boo xam ne tey foo mën a nekk ci adduna bi buñ la joxoon dëkk bi ne la gérer ko nga gérer ko waa comportement ba nag mooy ci éducation de base ba pare civilisation teg ci mais ñun dañoo jël liñ naan buñ ne set tegee ne dañoo jël taq ñun jël muy suñu dund xam nga am na saafatu minal iman la ñuy wax maanaam set dafa bokk ci li ñu tuddee ngëm yàlla waaye nag ñun dañoo jël set teg na le jël taq ak mbalit dëkkoog moom ñun li ñu xam mooy taq mbalit mu bari wax ju ñaaw jikko yu yàqu li gënoon a bon nga xam ne da nga ko doon dégg ci tubaab yi loolu léegi dafa nekk ci biir Sénégal ñu koy dund société bi nekk société boo xam ne seeni jikko nit bu fekkee dafa judd jàngaluñ ko yaruñu ko
tarbiyewuñ ko teguñ ko ci yoon xama ko mooy kan kooku bu màggee day dund comme dundu bàyyi ma loolu alquran di wax naan ulaika kal anhaami waaye bal humu adal mu ne ñii dañoo mel ni ay bàyyi ma wala ñoo gën a yiis ay bàyyi ma sax kon nit warul mel noonu yàlla daf laa bind nga nekk doomu aadama mu sàkk la ne la nag bul def jëfu bàyyi ma bind bàyyi ma joxu ko xel nit ñi nag mu ne summa radatnaahu asfala saafiliin am na ñoo xam ne dañuy dem ba yiis bàyyi ma yi ba gën koo suufe moo tax ñu ne la doomu aadama mun naa jaamu yàlla ba raw malaayika ndax malaayika yàlla da ko bind ci leer waaye doomu aadama mën naa bàyyindiku ba yiis bàyyi ma ndax bàyyi ma yàlla da ko bind te joxu ko xel kon ñaar yee fi nekk rek dem ba sut malaayika yi baa nga yiis ba raw bàyyi ma yi léegi nag lahanallahu arrasi wal murtasi yàlla day rëbb ki nga xam ne day joxe neexal ak ki koy nangu ak ki nekk ci diggante bi lépp loo xam ne da nga koy atte dugal ci neexal atte boobu yàqu na te fii atte boo fi mën di seen rek nit ñaa nga taxaw ñaata laay joxe dimbale ñoo nit ki sax day nekk ci ay droit ba pare naan laa ñaata laa lay neexal su boobaa yàlla mi ngi lay rëbb yàllaa ngi rëbb ki ko jël yàllaa ngi rëbb ki nga xam ne moo doon dox ci diggante bi. est-ce que tamit suñu dëkk bi tamit sosoowul ci loolu. waa léegi loolu non non sosoo fan boo amul tey jii nii duñ la lijjanti. alu tax tey boo joxewul tey nga war a wut comme ni nga ko waxee sa extrait. boo waree wut sa extrait tant que amoo loo joxe tey jii nii duñ la ko gaaw a defal. extrait de naissance war nga cee neexale extrait de naissance. war nga cee neexale mais parce que tamit noonu ñoom peut-être ñoom ñu toog noonu seeni poste peut-être loolu lañ leen xam ne. waaw mais da ngaa war a xam say droit parce que ña fa nekk dañ leen jël di leen fay bu weer dee. mais peut-être dañuy bëgg la facilité bëgg aussi tam mu gaaw pare. waaw xam nga am na ñoo xam ne loolu nga wax noonu. mooy ma ne la jikko bu yàqu bu nekk ci ñun dugal ci oto bi léegi nii nga jëm Thiès wala nga àgg léegi nga gis oto yi taxaw ku nekk di génnee benn 1000 francs di bokkalaate am na sax nuñ ko tuddee ñu yóbbu nangam yu kenn xamul loolu nit ñi di ci teg seen bët bu njëkk daawuñ ko gis mais léegi dem na ba fës nee nañ ndekete gis nga sax internet bi gën na leeral lépp yow mi taxaw ci kaw tali bi ñu lay jox xaalis direct ñu koy gis ñi di film yooyu laa ne mooy jikko yàq yoo xam ne day deltuloo ginnaaw réew day yàq réew waaye day tax am réew gën a nekk ci ndóol loolu moo tax suñu Sénégal gii ci corruption bi ñuy dund ak nii ñuy doxalee ci wàllu justice ak yaama neex gii nii ëllëg dinañ rendre compte suñu bopp te ñu gis aussi tamit que ne ci politique bi la gën a fës jamono ji ñu nekk ci li nga xam ne moom mooy campagne dañu naan oto bi bu gaaree nañ la jox 5000 ak t-shirt ak li nga xam ne moom mooy cap pour nga mën a dem assister ci li nga xam ne moom mooy mobilisation boobu loolu aussi je pense que ci wàllum corruption la bokk bu bon xam nga lu sax boobu gën a yées mooy nit da nga ko fal 5 ans 7 ans faale wu la la mu defoon ci ay programme defu ci dara ñu jëm ci ay élection nga commencé di jox nit ñi 2000 francs bu ñu la ko joxee léegi balaa nga woon mu jeex xartum bi ngay sol bu ñu la ko joxee balaa nga woon mu fii ak 2 semaines 3 semaines mu fur yi léegi nag loolu mi ngi jeex si ci Sénégal mooy nit ñi ngi yeewu si ndànk-ndànk donte nag dañoo nekk ci réew moo xam ne réewu ceddo la ba pare et puis xam-xam bi ñuy wax dëgg nekku fi maanaam nit ñi jàng ba daj ak réer xam nga jàngantu mewu fi dugg ci école tuuti mos ci ñëw toog wane ne jàng nga mi ngi fi dugg ci daara ji laaj ca tuuti ñëw toog mi ngi mais xoolal xam-xam da nga koy topp ba mu jeex jàng alquran jàng diine jàng xam-xam jàng tubaab jàng anglais jàng matière yëpp ba nekk nit ku dañ ak réer soo boobaa yenn yi dina wàññi mais population boo xam ne dañ leen di nelawal xam nga réew mi dafa nekk population bi nga xam ne politiciens yi dañ leen di nelawal gis nga ñii nga gis nii ñu coow naan réew mi leen ñor kenn la ci réew mi ñorul am na ñoo xam ne xam nga kañ nga leen di gis élection jot na ñu ne cëpp dem déposer seen candidature taxaw di laaj réew mi bu jàllee mbënd mi bu ndox nit ñi doon dee ci ndox mi doo leen dégg bu nit ñi doon dee ci géej gi barça ji doo leen dégg accident yi agression bi doo leen dégg ci ay at a ngi nii ñoo xam ne man maa ngi leen musuma leen dégg ci jafe-jafe réew mi waaye bu ñu élection rek ñu ne déposé nañ seen candidature joxe nañ seen caution taxaw ne réew mi ma ñor te xaalis bi tamit day génn seen bopp moo leen ñor waa réew mi laa nekk réew moo xam ne alal ji fi nekk politiciens yi ñoom ñoo ko yoree ñoom ñoo fexe ba ndar képp askan wi est-ce que kon nekkul ne looloo tax ñoom tamit ñu bëgg mais yow yaakaar naa doo nangu ku la jox 2000 francs naan laa wateel ma doo nangu ku la jox ab xartul naan naa sol ko doo nangu ku la wax naan laa kaay ma yeble ci njege njaay bi di la yóbbu ci stade bi nii pour nga di ko tàcce ko yuuxu parce que lu mu néew daj nga réer noonu nga def ba daj ak réer am fulla ak fayda jutal bu élection jotee nga xool ku ci baax le programme nga wateel ko askan wi foofu la ñu war a nekk léegi nag fi ñu toll ci suñu réew mi doon naa la ko wax keroog ne la 60 ba tey Sénégal daa amagul njiitam xam nga lan la Sénégal di am ay doom yu toog ci bopp réew mi di leen nax ay nit ñoo xam ne dañuy woote ne gëm nañ réew mi gëmuñu réew mi ñaata milliards ngay dégg ñu ne détourné nañ ko ci dëkk bi bari na
ba léegi yaakaar naa dara leeragu ci. yaa ngay dégg ci OFNAC di dégg ci justice di dégg ci ay plainte milliards yooyu ñuy sànq. mu mën a dem ci askan wi ak yeneen i milliards yoo xam ne dinañ ko génnee. muy dugg foo xam ne amalut njariñ askan bi. te tey mënoon a dem ci li nga xam ne mooy askan wi nga xam ne wàllu éducation dootuñu am problème. parce que université ngi nii am problème. mën naa ne université Sénégal yëpp ñi ngi am ay jafe-jafe. syndicalistes yi yeeg enseignants yi ñëpp ñi ngi waaje sax dem grève. ñi ngi jugee ci transport bi nga xam ne nag moom fa la wulee ñaay. defe naa fan yi jàll téye nañ réew mi ñetti fan pour wan ne dara lañ ci réew mi. bien sûr yooyu am na xaalis yoo xam ne bu fa duggoon yi du am. léegi nag kon da ngay jàpp ne mal gouvernance moo am ci réew mi. programme yi nga xam ne doon nañ ko séntu ci suñu état yi nga xam ne tey dinañ yóbbu suñu réew mi ndax bu njëkk dañ daan woyantoo naan l'an 2000 Sénégal dana mel ni Paris. daa nga dégg loolu. waaye tey ñu ngi ci 2021 Sénégal man waxuma la waaye ba 2050 day gën a deltu ginnaaw. ndax li tax mooy bu fekkee njiit bi nga am amul programme bu baax. wala bu fekkee amul programme bu baax amul ak ñu koy jàppale. amul équipe boo xam ne tey réew mi lañ gëm bëgg ko. li ngay dégg rek mooy ay scandale détournement. détournement ay milliards. loolu du feeñ bu boobaa réew mi dañuy gën a xiif. gën a mar gën a sonn. D'accord.